Merci beaucoup. Merci beaucoup, Peter Khalim Diop. Two.
liggéey Papa Koungheul ngay taxaw ngay doon liggéey bi non moo ko ñaan s'il vous plaît. Fabira. Fabira dañoo laissé deux défilés dafa boole da ngay toog gars yi may nañu dañoo laissé deux défilés jumbale ñu àggale ko ñu ngi lay ziar bu baax. ok ñu gis nag nga jël benn sàmm bu mu ñëw nga créé boo xamante ni ala taw bi ah beneen bal la. waaw macha allah dafay ñëw. waaw ñaar laa yor waaw benn bi moom laa yor transfert boobu. rawatina waa Eya guddi yi. non non ndax ginnaaw yàlla. moo tax ñu tey noonu. centre de formation naa nekkoon ba tey bàyyiwul. loolu la kay comme ça boo ko defee yàlla dogal ba expliqué. boo gisee nag ma créé station communautaire def ko tenue taille basse ak jupe parce que dafay bay dundee. ma jël li nga xamante ne nii mooy station communautaire. créé ci taille basse ñu ne déeta waaye ma jël sama ay gerte def ko samay mbir basse bu ñu ko def ay rouge donc kon loolu yaakaar naa création la boo xamante ni day wax borom dégg-dégg rek la laaj macha allah. ok en fait gis nga keneen benn yére bi nga benn si pàcc bi. waaw dañoo wax ne FIFA 2023 kon ñi ngeen di def FIFA 2023 ma ne pourquoi pas ma créé benn tenue boo xamante ne dafa def FIFA 2023 en tant que madame Fabira macha allah gis nañ ni ñuy jàppale ci def moo waral ma def ma création bi tuddee ko FIFA 2023 ndax xam naa ne loolu dina ko neex. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waa Universel Vision ñu ngi lay jàpp ak via VFtv. waaw nga may ma tudd rek ma remercier waa Diva création parce que yaakaar naa benn lam ci loxo du yëngatu tey bu ma amul woon tey étape boo xamante ni mën nañ lu mel nii yaakaar naa damay des ginnaaw naam maa leen tegte ba ñu mën lii waaye maa ngi leen di jaajëfal di leen remercier bu mel ne Pape Laye Diagne keneen ak keneen di remercier sama jëkkër bu ñaaw jee di xatam Diop bu leen nekkee ñu naan bint xatam sama jëkkër moo tudd xatam moo tax ma boole ko def bint xatam Diop mais man koy remercier bu baax a baax a baax ndax yaakaar naa tey bu fekkoon te ne tee na ma ci këram du ma mën lii mënoon na ma tàkk ne ma tax ma jabari ak dara boo xamante ne taxawal dëkk te fu nekk laay dem tax na macha allah ñu koy remercier di remercier sama waa nga famille Diop yëpp xaasi ñëpp maa ngi leen di remercier merci merci